donc dama ñëwoon fii tey pour jàppale sama équipe bi nga xam ne mooy sama équipe bu quartier dama bokk ci staff dirigeant équipe bi donc lépp lu ma am mu néew mu bari war naa ko mën a bokk ak jeunes yi nga xam ne ni ñoom laa dëkkal ci quartier bi ñu nekk samay rak nekk samay mag nekk samay lépp donc ma ñëw tey def benn contribution bu ndaw ci équipe bi encourager leen pour match yii di ñëw ñu mën leen jàppale ba nga xam ne nii dinañ ànd ak xel mu dal mën a dem ci match bi mën a gagner seen match mën a dem fu sore ndax bii yoon incha allah dañu bëgg Darou Khoudoss mu jël coupe zonale ndax Darou Khoudoss 2009 ba tey jëlagul coupe donc dañu bëgg lu ñu am comme moyen rek ñu andi ko def ko ci équipe bi ndax yàlla mun ñu jàppale ba nga xam ne nii équipe bi fu mu bëgg a dem rek dina fa dem incha allahu rabbi. tey defuñu lu dul kontaan ci présidente Maguette Dia di ko remercier encore une fois di leen wax ni du bii mooy première fois que daaw appuyé nañ ci saison bi yëpp ndax daaw moo nekkoon suñu présidente ren gis nañ lim ñu andil muy contribution am que tey bu ñu taxawee di wax moom ni mu taxawee woon daaw taxawaay bi mu am ci ASC bi donte génn na nekkoon présidente bi ren taxawaay boobu la confirmé waat que duñu def lu dul di ko remercier encore une fois di ko ñaanal tamit que li ñuy yóotu yàlla yombalal leen ko encore une fois moom du li mu taxaw wala li mu nekk APR tey peut-être que kii parti yi bëri nañ fi ñu dëkk mais moom taxawaay bi mu ci am bu fekkoon am na ñeent ñu mel ni moom kon Darou Khoudoss romb na fi mu nekk nii tey